alaykum salaam haram so fa lañ nek ni xana keur wonagu seigne salim waaw fiñi nek fi wonagu seigne salim mu seigne cheikh mu seigne salim wonagam lañu nek ni ci ndigeelam lañu ne gina barki dem batay ñongi fi ño wara yor walum togg mi di xolal xalé yi ak nokkas beek ak sédélé nokkas beek yi saf yek xolal leen xoram ak yépp ndax ñun ñoy ay seen mak liggéey bi metti wul ño talibé lañu liggéey bi du metti ci ñun ño ngi jéng fasiyéné ko liggéey rek carte du yalla yonenta ba ak barké seigne touba ak barké seigne salew gis nga ko ni mu démé fi xamé wo fi doomu seigne bi xamé wo fi soxna seigne bi xamé wo fi talibé seigne bi ñun non lañu seigne touba oufé non lañu serigne bi oufé na seigne touba oufé won magña ragne manam sama benan mbokam yi jappal len ma sama talibé yi ndax awma lu dul ñom seigne cheikh mbacke mom seigne salew non lañu japp ñu wa at mu jot ma sha Allah tubar fakal la nak yaangi ni tubar fakal la amalu ñu frontière ndugu ma ngi ni barkati demb ba legi ñi ngi ndugu te ñogi ni wa di waja demat fuñu talale suñu loxo rek fuñu ne bay nangam rek mu ñu am ndax dem na bene dem na ne bene bus bi buma sañon sama jëm ji sax dama ko ci duggal kon xam nga ne fofu yene ju rafet mom fofu la yam ndox mu nakari duñ ko fi naan ndox mu neex rek lañuy naan lepp rek ci fonkel gum am ci doomu adam wa teranga ji yit machallah du fi jeex bu suba façon ñam bu nek ding ko fi gis ndax dafa naan nañ benn ba melni kenn ku nek ya nga ci sa kër lu way ne lu neex way rek xew lo ko damay wax toujours ne wa état waron nañu xolaat ndax ginaaw mom ñom bu doon liggéey lu dañuy fay te seigneu mba di ngeen jallale li may wax lepp lay jall ah man de damay bëgg li may wax ñu jallale ko ginaaw mom ñom buñ doon liggéey lu mu tuuti tuuti dañuy fay seigne bi mom bu santane fa mu tok lay tok kaddom rek lañuy deglu kenn ku nek da ngay bëgg joxe sa bakkan sax bo amé alalit lo ca joxe xéx ko boole ko di ram di joy kon loolu ku mu am ci sam rew waron nga ko gëstu waat ba xam li lan la waye man damay wax toujours ne wa senegal man dama ci cuwet dal man dañ ma jaaxal la tax ñu jaaxal ma moy li tax ñu am seigne touba mu kenn amul aduna wërëngal kep rasulullah kenn rek la aduna wërëngal kep serigne touba cheikhul khadim kenn dong la jamm ju ñu fi am mom la kuy wote rew mi seigne touba lay fal kuy folle ko yit sey ngay folle ko waaw ndax da ngay dem be falu fatte la la falon te ku fatte la la falon chaque folle ko day yom man xani gay la bi fa nga nek ni man baye ni keur seigne salim wa si waji wa ñen li samedi ci guddi la ci ñewon wa ñen ñong fi ba magal gi jeex ñun ñoy wa keur seigne cheikh mbacke wa daaira anen wa fi fi wa ko man kacce la dedet metul mom fi sa jude nañ ci toglu mat ñi mëna wala waaw ngir berde rek talibé yi waaw ñepp lek ba sour rek xewali mom lepp mat na mom waaw di ñaan rek suñ serigne bi suñ cheikh mbacke yal na fi yag te wër waaw lool da nga ñaan magal gi mom neex na mom waaw berde yi der magal yepp fi lañuy nekk mom siar na la ba goor ma ma yor fi nagge ak gilemi fi ci ki wa ma ma yor gilemi wa ñaata gilem ngeen bëgg ray ci mat ci ñent lañ joxe won digal wa tolok ñaata nak ñet wax war rek ha tolok ñaata nak liggey nañ tay juroom tay ak suba ñaata la inshallah suba xamagu ñu xeyma gi wa ay magal gi yeb bo xeyma ñaata gilem nak lañ ci ray ci keur seigne sall non mom dina bari mom nak gilem yep mom dañ leen ni liggey mom wa ma liggey metti wul non non metti wul nak wa yeen yep yeen ko jere ak ay mbana yek non non ñun walum nawal gi leen leen wa wa wa
Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.